wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ma jug wuti leenum canto ak gala ñu ngërëm ba tëggal Sëriñ Tuuba ki xëy jox ma ab galan. Sëriñ Mbay Jaxate neena ma jug wuti ndëndum cant ak gala ñu ngërëm ba tëggal Sëriñ Tuuba ki xëy jox ma ab galan. wutal na ma ndombak tànk dolli na ma galan te may na ma ak ceex ak cëriñ sant naa ko man. borom Tuuba ko koy bañ du man mi waaja koy ay bël du man ka koy jëw ak ay sikkal du man ku ko noonu bon. borom Tuuba ngirëm mi la moo gën mépp ngir daam ku ko wàcc bon ku wàcc ngirum daam dal di jaamuy xeram xaran. te yàlla Sëñ Mbay ne te yàlla akub yonent daala fi nekk kat te noo di Sëriñ Tuuba moo di ñoom it ku wedd fen li lee tax ku dikkul jokko say mbir dangay xaranta daaw ab sëriñ doob ca donax cedd Yàlla gën. Sëñ Mbay nee na borom Tuuba li lee tax ku dikkul jokko say mbir dangay xarane te daa ab sëriñ doob ci duwaay ndax ci Yàlla gën. sëriñ dëgg day xam Yàlla xam la mu def bu wér mu nangu ko denkaane ay mbiram yewen. ab yéefar day nekk ci kéefëram bu wér du mooy gu wér tey foo nakay seben. li lee di cëriñ lii moo di kéefër wéral xarit Sëriñ Mbay ne ku wér am lu wér toppal Sëriñ Tuuba ndax moo fi gën. sëriñ boo fi dégg ak sëriñ boo fi siiru du lëf mu man musal bi sëriñ boo mus budul Bamba mus posen. murid yi mu ànda rek noo gën sëriñ sawaan bu bis benn ci baawaan ak ngeen xam ni wax ji ju wér la woon. borom Tuuba Sëriñ Mbay Jaxate nee na borom Tuuba murid yi mu àndal rek noo gën sëriñ sa woon baay daam bu bis penc baa ngeen xam ni wax ji ju wér la woon. borom Tuuba murid yi mu ànd rek ñoo gën sëriñ sawaan Sëriñ Mbay nee na bu bis penc baa nag ngeen xam ni wax ji ju wér la woon. xanaa yagoo la xew fa Daarul Manaan Sëriñ Musaa Ka nee naay ba Bamba ñibbisee géej réew mépp naani
Sëñ Musaa ne xanaa yagoo la xaw fa Daarul Manaan ba Bamba ñibbi géej réew méppi naani ci ñetti fan ci kori réew Tabaski la ni jalañ ñu naa ko jaaril Mbàkke walaaw yadu baay daam walaaw yadu ilaa Daari Salaam moom la Bamba wax ñépp ni muut duna malaam mu daldi jaar Daaru Salaam ñool Anta berndeel ko mooma at la mel ni jant fekkoon na maam Cerno Sëriñ Musoobe teeru jiwoon ko Ndar bilaa kuroobi banu xëyaay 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 Sëñ Musaa ne banu xëyaay ba jëmi saaxi daaro Bamba bégal na leen defal na leen ban waaru keroog da leen a jëndiloo ji misk banu ñeemu yeewi leen fa kër ga Bamba ni leen jéego bu ngeen fi jéggi yéen ñaar dana ko def muy ay dërëm ngeen tekki keroog ba maam Cerno ñëwee fa daaro ba maam Cerno ñëwee fa daaru lëm indi nam se kay te gën faa waaro ñu daldi woo Seex Moodu ma Mbàkke ñu taxu mook maam Cerno Faati Mbàkke Seex Bamba wàcc fa moo Daaru Salaam maam Cerno fat ko ba dem ndax am na malaam ca moomaat la Bamba yeesalaatal Cerno wirdi waaw may ko cim ndigal cib xarnu Sëñ Musaa ne ca moomaat lan fa yebal si mbaaxaan mu wàcc Mbàkke mooy boromi caaxaan Cheikh Bamba yónni fa Cerno Cheikh Anta ba nu demee mbaaxaan waxul nu gontu Cheikh Bamba yónni waat fa Sëriñ Mor Maane bam laata gontu Bamba jóg mooy waane keroog la Bamba daldi war fasam waa maam Cerno Birahim sartu ko garante ruuga banu xëyaay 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 ba jëm si taaxi Mbàkke si kër sa jolli noon ya daa di ñàkki Sëñ Musaa ne Cheikh Bamba laaj ku ma koloon sin diidi Sëriñ mukk jambaye ni man muriidi mu ni ko bismillaahi xul yàlla bil musawa sindiidi ngir idaawu bam yegse wa damiran di baamu daam ni ko doy na waaway la taamu kënu ga tàkk na fital samay noon man Bamba kun fayakoonu laa faral subaak ngoon
seer soxna mi ci baalaale neena man Bamba kun fayakoonu laa faral subak ngoon te kuna man kun waxaat di lii kun xar baax moo man xaram man Bamba niroowuma kenn suñu saane Cheikh Bamba wàcc daldi woolu mbaaxaan mu daldi tiit ni dallu fi doo jaaxaan mu ni ko boo amee looy wax ko Cerno mbaa Seex duma sa morom mbaaxaan man Yàlla buur balaay jeex mbaaxaan boo amee looy wax ko Cerno mbaa Seex duma sa morom mbaaxaan man Yàlla buur balaay jeex woo xabalaaw bim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa borom Tuuba Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu topp ko ndax moom rekk aw ca yoon wa Yàlla xam na ko Cheikh Bamba li nu war ci moom ñu sopp ko jébbal ko xol yi ruuy Yàlla jox na ko Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu xamle ko kem lin ci xam nde xam ko buur mayewu ko Cheikh Bamba mi am xel du ri ba takk ko xanaa nga laaj ko Cheikh Rafal mu wax la ko Cheikh Bamba mi li war ci moom nu jaamu ko baay daam xam naa ëllëg ku gis borom ba gis nga ko Cheikh Bamba mi li war ci moom ñu siiru ko ndax li ñëpp xëy di wër loxoom ba yor na ko Cheikh Bamba mi ku dem feneen borom ma ko ay waay danga gëlëm lagal bu gaaw wëril ma ko ka yónne woon bindoon njëkkoon te mu jëkkoo ko kaa di daam yow boo xamul ma wax la ko borom Tuuba moom du nit du jinne te malaaka doonu ko du njuuma it baay daawa meloom ya kenn yoru ko du jant moom du weer bi di fawxana ko toloo ko mengalal jëmam ja ëpp ko jëmam ja boo ma saana dox borom bu ko boo ne ko jàkk sarangoñ ya suttiku borom Tuuba bu mas di wax li ëpp daana baamu ko meloom yi yiddu jën daana soppiku léeg-léeg mu ñuul léeg-léeg mu weex ba xamme ko du yomb kii ku ko xamit man xawma ko fitam wara yi borom Tuuba fitam wërëy na jom ja Yàlla xam na ko ndax lañ di gaale woon walaay matal na ko fitam wërëy na jom ja Yàlla xam na ko borom Tuuba ndax lañ di gaale woon walaay matal na ko subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf addiya Borom Tuubaa.